yàllaaw bil Mustafa sindidi yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu. juróom-ñetteelu xar baax gi Cheikh Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci xar baaxi Serigne Touba loo xam ne Serigne bi moo leen ko nettali ci làmmiñu boppam. nee na dafa am bis Serigne Touba ne leen jamono yi muy nekk ci tukkib géej gi moom Serigne bi daa am bis boo xam ne dafa xëy bëgg a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko baaxoo defee waaye Serigne bi nee na bi mu jugee ngir def ko mënu ko ngir yaram wu diis gann metti lool ak ay coono ba mënta sax yëngu. Serigne Touba nee na ci la daal di deeyaaleeg boroomam ne ko yow sunu boroom yow de xam nga bu baax li ma yëkkati woon te mooy bëgg a liggéeyal sa yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye nag tawat jii ma dal ak mettit wu tar wii ci sama yaram tax na ba mënumaa yëngal benn cër ma di la ñaan nag yow yàlla nga dindil ma mettit wi ak tawat ji te yóbbu ko ci keneen koo xam ne dalay bokkaale. Serigne Touba nee na bi muy deeyaaleeg boroomam di ko ñaan lii daa fekk booba am na kenn ci kilifay tubaab yi koo xam ne mi ngi nekk fu jege ci néeg bi mu nekkoon moom Serigne bi kooka nag ma ngay waxtaan ak ay moroomam di xàqataay ci kaw waaye Serigne bi nee na bi ma ñaanee lii sunu borom ba sama kàddu daanu rek ci laa dégg waajooju doon xàqataay tàmbalee onk yu metti nee na fi saa sama daal di yëg ak féex ci sama yaram mel ne kuñ tënkoon ba tinki ko péexte moomu may am rek loolu laa doon yëg. Serigne bi nee na ci laa daal di xam ne kon sunu borom dafa tuxal tawat jama daloon yóbbu ko ca moom ma sant ca yàlla lool daal di jóg dem liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wablana kullama naxtaaru yàlla